déggoo li ma la arène nationale waa Jaajaay yëpp ñu ngi leen di ziar waaw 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 booy bi damay fane tur bi de waaye waa Fissel la waa Fissel la bu taxawee rek da ngay gis mbër bu nangoo liggéey mën naa nekk mbër de am na taay bi am na taxawaay bi nee naa la bu taxawee rek da ngay gis mbër bu taxawee rek da ngay gis mbër waane na waaw waaw mbër day waane waa Fissel mbaa daan ñu nga ci seen ñaan ya am na li muy sotteeku tegtalu lamb ya ñu nga ca mu ngay sotteeku li muy sotteeku de laay day la tey boru organe baa ngi noonu ndeysaan boru organe baa ngi noonu far bu jar a ngi noonu koy far bu jar boru organe baa ngi noonu moom far bu jar koy far bu jar far bu jar far bu jar a ngi noonu bu jar tey lay leer far bu jar daa mel ni daanaan la moom far bu jar ci lit kanam laa ko xamee de waaw daanaan la non yàgg naa wàcc li simple sama boy la woon nag mais xamatuma léegi waaye negas tee gi ñëw ba ngay ñëw Yaraax di jàng Marité ndeysaan ba ngay ñëw Yaraax nga ne ko si ba ngay ñëw Yaraax di jàng métier yaga sa ngi noonu dugg si si na bi yox si na ilal nee naa la yaakaaru Bawol la man nga faawoon baa ngi nii ma ngay kabar far bu jar yagas kabar na xamoon naa yéen nga doon mbër champion ngay doon si suuf de hey ndeysaan ñaga sangi noonu mo ni ma ñana manu ñana si bo ñan mo ni ma ñana ngi noonu ñaga sangi noonu borom Bawol ngi noonu ñagas ñagas borom Bawol far bu jar ngi noonu di ñangal sama boy la woon léegi dafa màgg bàyyi ma ay far bu jar jamono yi ngay nekk Yaraax sa waay say na moni ma njana ngi noonu entrée de moni ma njana Moussa Ndiaye bu Bawol ndeysaan mu ci porte ba waaw kooku Moussa Ndiaye la waaw l'enfant de Bawol Moussa Ndiaye ngi noonu waaw Moussa Ndiaye ngoog Yankaw Junior Yankaw ngi noonu ci ginnaaw di ñëw Moussa Ndiaye borom Bawol monument bu Ndianda bu Ndianda ngi noonu kooku monument bu Ndianda la waaw Aja Moussa Ndiaye ndeysaan xawa ngi ci porte ba waaw kooku Babou Soudiane la Babou Soudiane ngi noonu waaw Yankaw Junior rek noonu ci porte bi mooy seen Yankaw léegi def signature léegi la fi jóge signature moom Yankaw Yankaw ngi noonu léegi la fi signature moom Yankaw Junior pour Cheikh Mame Saliou Ba ngi noonu moom Yankaw Boy Malika ngi noonu la waa série de Malika yow mu ndey mel ni rek général Malika ngi noonu samp na bëjanti mu ci jet ya ay ndeysaan dama lamb bàyyi xel ndeysaan Boy Malika ngi noonu Allahu mu ngay bind Allahu Muhammad si yow na ko mu nga ca jet ya ndeysaan te lamb ndeysaan ñu ne étoile Kafka jàpp wonde dox attention Dame Suger numéro 2 borom parcelle rek Maodo Kaana la borom PA doomu ndeyu Modou Lo waaw ndeysaan ngi ci keppaaru Modou xarañ Lo moom Dame Suger
nga ca jar ya ay dam Maodo Kaana sa rakk ji wàcc na nee ko dama bëgg limon bu paree si limon bi dama ko aal nee na dafa bëgg limon soo paree ci limon bi nga aal ko ko Cede ngi noonu borom Jobaas samp na doomu Jobaas baa ngi noonu moom Cede nga def ay boppay rasa xaw may taras Cede ngi noonu Jobaas baa ngi noonu ànd ak Sika Mbaye mu ngay ubbi di yëngal di sootee ko tey ñoom ko kete te pelelu tey lamb rek la mu àndal lambo ndeysaan ata jam na mu ngay daw Cede ngi noonu Sika Mbaye a njaamen topp ko la série de Parcelles Assainies ngi noonu le poulain de Papa Sow ngi noonu borom Parcelles Assainies doomu ndey Budu Xarañ Lo Dame Sène Dame Sène ngi noonu la série de Parcelles borom Amdi Moustapha baa ngi noonu moom Dame Sène Santama ngi noonu waaw ko kala Dame Sène ngi noonu waaw naa ko Dame Sène ngi noonu waaw Parcelles baa ngi noonu toogul Pouye 2 ngi noonu borom doomu Bawol baa ngi noonu moom Pouye 2 Baye sa mbër maa ngi dugg si l'enfant chéri de Bawol moom Pouye 2 na ko lamb bàyyi xel daanaan la ci wàllu bëre Pouye 2 ngi noonu borom Bawol waaye kii mooy kan kii mooy Pouye 2 fu mu dëkk Bawol la dëkk Bawol nekk ci kafar dafa tin Mbaye sa mbër maa ngi nii waaw dañuy laajte rek ñu ngi leen di bëggee ma xool képp 100% Bawol bépp ñu ngi leen di bëggee mel ni Bawol yi saf nañ ah non Bawol may bu ñu ñàkk ci lamb Pouye 2 la Pouye 2 Pouye 2 doomu Bawol la doomu fan la doomu Bawol ah doomu Bawol bi dugg si na Bawol la ñu ngi ci keppaar dafa tin doomu Bawol bi dugg si na Bawol la ana Bawol yi ndeysaan ana mbokk dafa borom Refane ngi noonu moom Pouye 2 borom Refane ngi noonu ndaanaan la moom Pouye 2 na ko lamb bàyyi xel naa la waa ñu simple yéen a ñu mën a jàppale ndax ñun xamuñ bëri waaw ñoo ngi noonu waa Bawol Bawol yi Pouye 2 ngi noonu Pouye ngi noonu ndeysaan l'enfant chéri de Bawol moom Pouye l'enfant chéri de Parcelles Assainies ngi noonu le poulain de Papa Sow ngi noonu borom Parcelles Assainies doomu ndey Budu Xarañ Lo Dame Sène Dame Sène ngi noonu l'enfant chéri de Parcelles borom Amdi Moustapha baa ngi noonu moom Dame Sène Santama ngi noonu waaw ko kala Dame Sène ngi noonu waaw naa ko Dame Sène ngi noonu waaw Parcelles baa ngi noonu toogul Baldé baa ngi noonu Français baa ngi noonu Double Nationalité baa ngi noonu borom Maris ngi noonu Français baa ngi noonu moom Jacob ñu ngi tollu moom le
le fils d'Ama Baldé Bada Baldé Jules Baldé tey Jacob mu nga ca jat ya mu nga ca jat ya Jacob a ngi noonu ay Jacob Baldé l'enfant chéri de Pikine borom Pikine a ngi noonu l'enfant chéri de Pikine doomu nday Pokola ak Babacar Baldé la ilaha illallah ma nga noonu de ay génn na naat la loolu naat la loolu naat la naat la mu koy saraxe ay jox na ko Lamine Lamine moom ci rek moo ko jël ay Jacob Baldé nu mu tudd eh boy nu tudd Ablaye Diouf Fissel Ablaye ngi noonu borom Fissel Ndiol Walo ngi noonu ca gannaaw ngi noonu borom Fissel Ndiol Walo André de Ablaye Diouf mu ngi tegtali borom Fissel ngi noonu Ablaye mu ngi ci ñaani tegtali Ablaye ngi noonu Ablaye Diouf borom Fissel ndeysaan maa la ko wax dañ cee saf sap mu ngi ci tegtali moom Ablaye Diouf gaa yi léeg-léeg na Mama Lamine numéro 2 ay Boy Faye l'avanceur yi de ginnaaw raay de l'avanceur yi de Parcelles Assainies borom Parcelles ngi noonu borom door ngi noonu Bassakho Sombor baa ngi waaw Boy Faye la de borom Bassakho baa ngi nii Boy Faye waaye nee naa la indi keroog Boy Faye daa say adressé woon say yëkkati say yëkkati ko waaye la daa sa mbër Boy Faye daa sa mbër moom Boy Faye ndeysaan Boy Faye ngi noonu mu ngi ci tegtali ndeysaan jox nañ ko bideel ba mu ko ci baaru Bac Seras la yaroo fa la jàngee bëre màggee Parcelles ay Boy Faye ndeysaan Boy Faye ngi noonu waaw berarti gini bem. Yusuf. Ada Boy bawa lagi nonu. Orang Parcelles. doomu ndey Talfa Goro Sock ada Boy Baol lagi noonu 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 borom Parcelles lagi noonu borom dóor-dóoraat lagi noonu loolu de baaxut ci tegtalu lamb ada lagi noonu sopp na béjjën ba ada Boy Baol lu Bodian ada Boy Baol lagi noonu Jolne ada Boy Baol lig sampul namoon na ko daanaan la
La ilaha illallah Njaay ngi noonu ndax ko xamé billahi bo la ko soté ko ma joy ndax ko xamé Lamine buñ ko soté ko ma joy li ñu wara naan bu joy Seni Barnya. Seni bu Barnya. Ñanda ngi noonu Monument Ñanda Seri ñooy doxante hop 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 Seri bu mag Monument Ñanda muy daa ngi noonu borom taw Bawol